salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ni ñu ko baaxoo defal muy waxtaan nañu ànd ak yéen ci koor gi njëriñal koor ci wàllu wér-gu-yaram ak nit ki nga xamante ne boo xam ne dundee moom ci weeru koor keroog ñu mujjoon ak yéen ci wàllum njëriñ yi nga xamante ne dana ko jural nit ki buy woor. kon léegi tey dañuy ñëw ak yéen wax nañ leen ci wàllum tàndarma, waaye day am leen loo xam ne leen ko waxaale ci wàllum kii woor wala xadd. bokk na ci rek maanaam xadd moom li ci gën moom di moytu xeeti pat yu kii yi. bu fekkente ni nag li gën a am solo bokk na ci lu mel ni laax, baax na loolu ci kuy xadd, wala ba tey lu mel ni tuuti mburu nag moom du bari. bu fekkee day ànd ak lu koy tooyal lu mel ni meew wala yu demee noonu nga boole ko moom loolu baax na loolu ci wàllum xëdd. alhamdulilah bu fekkee ci wàllum tàndarma ni ñu ko waxee solo gis am na ko rawatina ci weeru koor bi waxoon nañ leen ko. bokk na ci li ci gën a taamu na ci booy dog, ndax am na ñoo xam nañ njëriñ loolu ci nekk ba tax na bu ñuy dog ñetti doom lañuy jël donte ne sunna la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy taamu tàndar mu ngi tóol benn wala ñett wala juróom wala yu demee noonu juróom-ñaar. waaye it am ñoom dañ koy jàpp ci bu ñuy dog ñetti tàndarma, bu ñëwee bu guddi solo ba ñëw tëdd ji jëlaat ñetti doom, bu ñuy xadd ñetti doom. am nañu it ba tey bu ñu doogee ñetti doom bala ñoo tëdd mën nañoo jël ñetti doom, bu ñu xadd juróom-ñaari doom. loolu daf lay dimbalewaat bu baax a baax ci wàllum ferñeent yi nga xamante ni da nga koy perte ci bëccëg gi, lu mel ni ñu ko waxee woon wàllu ñàkk ndox yi demee noonu yëpp dala koy ràmbatoo ak yenn ferñeent. ndax tàndarma seetlu nañ ci ay ferñeent yoo xamante ni bareel na ko lool, benn lu mel ni phosphore, calcium ak vitamine A, vitamine C ak yeneen yi nga xamante ne ànd na ak moom. kon mu mel ni tey jii loolu lañ àndoon ak yéen ci waxtaan wi. xam naa incha allah bañ a guddal kii bi bu beneen yoon ñu ñëwaat ak yéen ci beneen anam. waa dem salaat ak bi salaami ala nabi alihi wa sahbihi ya waahid.